li ci gën a fees mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Ahmed Aidara ñu ràññee ko lool ci réewum Sénégal moom nag bi mu démissionné fële ci groupe bi nga xam ne mooy D-Media te li ko waral mooy groupe bi nga xam ne mooy CNRA ñoom dañoo wax ne Ahmed Aidara day bàyyi revue de presse mi def ci rajo bi ak télé bi ndax moom instant bi maire la. si noonu nag njiital D-Media li ngeen koo xam ci Bougane Gueye Dany moom na mu génn ne Ahmed Aidara day continuer di def revue de presse yi def ci télé bi ak rajo bi ndax moom day liggéey dong kon nag su ngeen yeboo ngeen tëj télé bi ak rajo bi ndax Ahmed Aidara dafay revue de presse saa su nekk ci rajo bi ak télé bi te loolu mënuñu ko bàyyi benn yoon. bi ñu toogee lu toll ci ay fan groupe D-Media liggéeyul ñi nga xam ne ay journaliste lañ nekk foofa ñenn ci ñoom liggéeyuñ ca rajo ba ak télé ba ba tax sax Ahmed Aidara daal di démissionné fële ca groupe D-Media ngir bañ a yàqal ñi nga xam ne dañuy liggéey foofa ca groupe ba di fa daan seen doole. ginnaaw ba nga xamee ne Ahmed Aidara démissionné na fële ca groupe D-Media moom nag dafa xamle ne dafay tijji benn page YouTube boo xam ne dafay jàllale revue de presse yi naan def ci télé bi ak rajo bi. moo tax Sénégal yëpp daal di dem coach seen boobu daal ci abonné boo xoolee nag seen bi mu ngi ko tuddee 2A TV mi ngi nekk seen boo xam ne dafay jàllale ay revue de presse am tijji ko bu yàggul dara boo xoolee sax bi mu ko tijjee matul ay fan te jamono ji ñuy wax ak yéen seen bi mi ngi am 76 300 abonné yoo xam ne ci diggante ay fan lañ ko abonné mu nekk loo xam ne yombul ci jamono ji. lii nag day wane ne Sénégalais yi bëgg nañ Ahmed Aidara lool te bëgg nañ revue de presse yi Ahmed Aidara daan def. kon nag mbokk yi jox leen di daje beneen incha allah ci beneen jotaayu xibaar.